Nous avons aussi tous les regroupements, nous avons les présidents des unions, les présidents des EE. Je représente le maire, mais également, je suis le président d'un EE appelé EE Lactanma, dont il y a des membres qui sont ici présents. Nous avons aussi, de manière individuelle, Tibir par sociali kon mangi nuyu ñep di dalal partenaire yi di ñaan initiative bi nga xamne mom lañu am muy société de coopérative yaa nañu ci yalla défal ndam yalla défal ñu ci lu kawé suñu ndort wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Merci. Am sentiment de satisfaction ci matar mi nga xamne dafa amone ñaari taxaway yo xamne mom la taxawé benn bi ñay bi yeb ñoo boole jital ko mu gérer comité d'initiative bi comité de pilotage au début te dé ci ndiaxanaay liggéey ci liggéey bu am solo nangu ci lu bari lu nit dul nangu ndax té kenn fayul ko ci dara chaque jour bu joggé day dem fitna wu choolo wu ji té à la fin de la journée amul lenn lo xamné dana dugg ci posam. Donc, il y a un travail de volontariat bo xamne mom la doon mené mené ko ci nga xamne ni ngeen ko ko sassé won depuis ties mais bolé ci également di nangu yo xamne c'est pas évident que nit aussi nangu ko ndax danañ ko ci attaquer dinañ ko di len wax ni programme bi pratiquement 4 ans la lika tahajuk moy katanal len dolel len. Programme bi mu ngi intervenir ci Sénégal bi yépp yamul ci zone des Niay mu ngi ci Fatick mu ngi ci Casamance mu ngi ci vallée du fleuve Sénégal waye liguey bi fi lañ ko tamalé ci zone des Niay parce que moy suñu zone de pilote liñ leen di ñaan nak moy société coopérative bi ngeen di samp tay ngeen ñi nga xamné ñoko nara jité ñu doon ño xamné vraiment dinañ ko jité d'une manière bo xamné société bi dina dox di ñaan tamit coopérateurs yi ñi nga xamné ño na adhérer ci société coopérative ñom tamit ñu baña tok sétane waye tamit duggal sen loxo ci société coopérative bi ndax té société coopérative bi du alalu ñi nga xamné ñom nañu élire nek ci bop bi mais alalu ñepp la alalu mbolo bi ñepp ñi nga xamné ñom ñoy membre société coopérative il faut ku nek nak investir aussi engager aussi pour que société coopérative bi dox bokku nañ ko muy liguey bi ci coopérative mbala muy intérêt bi mbala lepp bu ci jital sa intérêt na nga ci jital intérêt mbolo mi lolo tax man damay faral di wax ne amna lo xamne olof wax nako dafa juwo ak coopérative mbala bok ak li coopérative gem ak li coopérative di wara doxé ndax olof daf ne sama bop gëna sama bop ma la gënal du bañ na la waye yeen da ngeen di wax ne coopérateur deug daf nan mbolo mi moma gënal sama bop ndax bu mbolo mi reccé man reccina mbolo mi mënta sux man ma sauvé man tam mënuma sauvé mbolo mi sux ak yi nga xamantene ñoy sék chaîne de valeur agricole bi ñu nekkay acteur yo xamantene yu autonome lañu ñu am engagement en même temps aussi ñu organisé wu té lolu société coopérative bi da koy gëna dëgeural légui nak suma waré wax wax lu commerce comme ni ko madame Sar waxé muy coordinatrice Pakaw société coopérative à vocation commerciale mo ñu taxa jox mais fuñu nekk ni ci domaine agricole lañ nekk mais comme bo leen béyé faw ngeen jaay du béyu leen dong pour dund wala pour dundal seni jour ak yenen si fekke lolou kesse peut-être do len ci gis sen bop do len avancer dafa laaj ngeen di def commerce jamono mu ngi dox mu ngi changer sank tamit wax nañ fi owada expliquer nañ len lan moy société coopérative fan la joge te donatul lo xamantene Sénégal kesse moko mom ma nek président comité d'initiative bi mané kitam président cadre de concertation bi cadre de concertation bi nak ben courel la buñu fal buñu créé ci Donde Niay li nga commencé teungej bo nga yegg ndar li tax ñu créé ko itam dañu gis ni
baykat yi fi ñu nekk ci zone bobu zone bo da nekk zone bu am solo ci walu mbay ci walu cham ci walu nap waade kurel baykat yi fi nekk dañoo xajal ko ñi dañoo aw fi ñi aw fi manam dajawu ñu amul leen nas ben kurel bu leen bolé motax ñu créer cadre de concertation bobu nga xamni zone de ñay organisation paysanne yi ñu fi identifier maintenant 300 organisations ñoo ñep ñu ngi ci biir cadre de concertation li tax ñu taxal ko nak moy da am ben atelier bu ñu amone à Daru Kudus warna yegg ata gennawal baykat yi nek Daru Kudus ak samay ak ñi def transformation ñoo dajawon dal di genn seeni jafé jafé bu ñu genné jafé jafé yépp ñu né li dé jafé jafé yi lan moko wara mëna safara ñu genn point yi ka wara mëna safara ni li dé mo wara safara li mo wara safara li mu jox ko xet mu gudd liste ko biñu faré ci lool nak ñu ni ah comme gën nañu jafé jafé gën safara yi faaw ñu ut ben kurel bo xamni dinañ ko dégg liggéey bobu donc liggéey bobu dal ci lañ nekk té inshallah rabbi dinañ ko yeggalé ni tam nañ ci yaakar ci pakaw parce que pakaw lu mu wax moy bu leen taxawé société coopérative fa faré duma leen bayyi dina am ben consultant bu mu volel pendant 1 an ko xamni ki mo ñuy tét lépp lu ñu wara def mom ñuy ci tét ku ñu wara jaar mo ñu naan fi ngeen di jaar fi ngeen di jaar ba nga xamni société coopérative dina mëna demal bopam dina ngungé itam ci ay infrastructure ci ay infrastructure yo xamni dañ ci mëna jaar liggéey ça dépend ci zone ba nak lañu bëgg bu zone bi né chambre fat lañu bëgg mu né ay bu féké dañ unité de transformation wala ça dépend li ñu bëgg wo wa nak wa zone bo ñëw yëkëti tuuti def ci seen alal bopp paka ñëw gungé leen ci loolu lool dal moy liggéey bi nga xamni bëgg nañ ka def inshallah bala féké wér inshallah Union européenne moko financé 15 pays CDAO plus Union européenne plus Mauritanie sék ko donc 16 pays ñoko sék ci biir paka bobu nak dañu am ben activité bo xamné dafa djublu taxawal ay société coopérative fi ci Sénégal donc société coopérative ci 9 régions au Sénégal té zone de ñay nak bokk ci ak 4 régions Dakar Thiès Louga ak Saint-Louis donc tay li ñu dajaro fi tay moy assemblée générale société coopérative zone de Bayar donc mu nek vraiment ben aboutissement ben processus bo xamné suñu partenaire technique yi ku melni Cradesc ak comité d'initiative bi ñu mettron en place mi nga xamné ñom Serigne Matar Ndoye ñoko jité ño xamné ñu ngi ci taxaw ci 14 derniers mois yépp ñu génn donc 2020 ba tay ñu ngi ci liggéey donc tay nak mu nek aboutissement wu assemblée générale constitutive wu société coopérative bi nga xamné dina taxawal conseil d'administration bi conseil de surveillance bi ak bureau wu société coopérative bi donc ci gata lool la yalla dogal na aussi coopérative bi tay lan ko taxawal ci gungé go xamné tay wa pakawo ñon ci doon gungé and ak wa Cradex tay yalla dogal ministre agriculture représentant tewna ministre de commerce le représentant tewna ak yenen service nga xamné tay ñoy partenaire ya nga xamné ñom lañu wara andal ci liggéey bi coopérative nak kuko wax wax commercial ndax tay fi mbay mi tollu jafé jafé ci baykat yi am yépp benn gennu ci ñak mëna jaay leenu bay tay li ñuy xaar ci coopérative bi nak moy mu ñew jafé jafé yi nga xamné tay mom la baykat yi am mu man ko fajj man ngay fajj nak moy dem wuti ay financement fexé ñu ci and ci partenariat ñu défar no ay magasin de stockage défar no ay magasin chambre forte ba nga xamné tay lu jumbi dañ ko mëna protéger li nga xamne tay mom la ci baykat bi man wara gisse bopam ñu tek ci chambre fa di coopérative bi dox digënté commerçant bi ak producteur bi bu ko défé coopérative bi dina mëna am lu muy yëkëti diko jox baykat bi mu konté ligéem coopérative bi défi commercial bi baykat bi mëna gis bopam ci li nga xamne mom lay ligé tay jafé jafé kat bi nga xamne tay mo gëna reuy ci li nga xamne moy suñu première attaque moy walu commercial bi mëna dox